Cheikh Mouhamadul Bassir Serigne Bassirou Mbacké moo ngi feeñ jamono le 21 novembre 1895 ca Galeyal ca boori Louga waajuram mu jigéen di soxna Faati Mamadou. Serigne Bassirou Mbacké bi mu tollee ci waxtu jàng comme ni nga xamante ne la jaaroon magam yu baax yooyee ci Serigne Dame Abdourahmane Lo la jàngee alquran ba wàcc waaye it jaar ci Serigne Bay Jaxate jaar ci waajuram mu tedd wa it Serigne Thierno Birahim Faty. Serigne Bassirou Mbacké it ñu gën koo xam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la liggéeyal waajuram mu tedd wa ca côté yi Saloum te moo di Poroxaan gi nga xam ne fa lañ denc ci maamam ju sell ja taxaw ci taxawaay bu rëy ba barab ba fës lool feeñ lool ak màggal gi nga xamante moom lañ ci taxawee ci at mu jot. Serigne Bassirou Mbacké it nekkoon ku xarañoon lool ci wàllu mbind ndax Minanul Baaxil Xaddim bii nga xam ne ci la def jaar-jaar yi waajuram mu tedd wa tàmbalee ko ci bi mu gën a nekk bi mu fi nekkee ci lu jiitu géej gi ak lépp rek mu dajale ko ci Minanul Baaxil Xaddim. kon Serigne Bassirou Mbacké mu ngi fi jóge août 1866 ci Touba la jóge ñu denc ko fii ci pencum Daaru Minam. Serigne Bassirou yàlla na ko sa borom fayal. koy sojji wer damana war ngay gërëm kalana santal ma buur rabbana si ndamba tax nga lana xéewali bay calana wërsëgu yaa nangu na jaaraama ahmaduna nañ ci li may kanuna